asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor juróom benn rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci xul yaa ayyuhal kaafiroon juróom-ñaari yoon ak lixlaas juróom-ñaari yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu laaya ju ci nekk dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ni ku saraxe junniy ginaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni li mu bisu àdduna yépp xaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal kër gu rëy ca àjjana jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam